salaam Dakar Washington ñu ngi leen di nuyu tey rek dañ leen indil ni ñuy defaree bouillon li tax kenn bëggatul jënd ay jimbo ak yeneen yu ni mel ndax yiñ ciy yokk te baaxul ci sa yaram loolu moo tax léegi nag bu dee yow yaa ko defaral sa bopp di nga xam lan moo ci nekk te diñ ci def élément yoo xam ne yu baax la. léegi nag damay jël yëpp raxas ko ba mu set dagg ko ay dagg yu sew def ko ci four bi pour à 400 degrés Fahrenheit pour à peu près 2 heures de temps bu fekkee ñi nga xam ne amuñu four amul problème da ngay jël yëpp dagg raxas dagg ba mu dagg yu ndaw soot ci sa cin doo def ndox doo def dara bàyyi ko à petit feu muy dem ba ndox bi yëpp ñeer su ndox bi ñeeree nag après ñu daal di ma wan leen ban étape moo siy topp. léegi da nga gis ma sotti noonu huile d'olive ci plat bi nga xam moom laay dugal ci four bi après def ko ni moomu maase. Ndugg yi bàyyi nañ ko mu nekk ci four bi pendant 2 heures de temps donc après 2 heures de temps lii la ñuy am gis ngeen ko nii yëpp ndox bi yëpp dañ na. yokk ci benn 1/4 huile d'olive ci suuf rek pour que machine bi mën kaa dëbb. boo dëbbee lujum yi ba pare nag après nga daan leen sotti fii nii ci cin bi taal gaz bi yam rek nga kii ni lay mel donc il faut nga am machine bu am doole nag mu mën ko macha allah dëbb comme nii wala bu la neex tam fekkee machine bi du mën a dëbb ndugg bu wow bi bu la neex nga dolli si tuuti ndox après nag soo ko tegaatee si cin bi nii ndox boobu yëpp dina évaporer. léegi nag ñu def suñu ay épices levure nutritionnelle bi lu toll ci ñaari kudd après daal di def tuuti cannelle rek ak tuuti brown sugar suukar tuuti rek daal di ci def herbe bii nii tudd origan def ci Old Bay seasoning lu tolloog ñaari kuddu def ci chili powder genre kaani yooyu la ak yokk ci paprika daal di yëngal nag ba mu jaxasoo. seen bouillon pare na ñi laa koy defaree nga xam ne amul glutamate amul MSG bi nga xamante ne moom moo baaxul ci wér-gu yaram nga xam ne ay produits naturels rek ñu ko defaree nii ni nga koy toggee rek jeex na def say épices après nag def sa frigidaire denc ko 2 à 3 mois
alright jàmm ak xéewal mbokk yi comme d'habitude rek dee leen subscribe di def seen comment su ngeen ko essayé wax ma nu mu mel ak ceeb yi ngeen siy togg ak différence bi nga xamante ni Dakar Washington Kitchen am na ko ci seen waañ ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah.